asalaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen bu baax a baax di leen ziar di leen baalu àq ci tabaski ji ñu génn di leen baalaax di ñaan yàlla suñu borom jégal ñu ñun ñëpp suñuy bàkkaar yu njëkk ak yu yëgul yu njëkk ak yu mujj waaw defal ñu taw féex yokku xéewal yi def dara suñuy poos ak fanu gudd ak wér-gu-yaram waaw si barki Seydina Mohamed képp koo xam ne am nga fi dara loo xam ne yaa ngi koy nimse rek te mu gën ci yow yàlla na la ko suñ borom defal waaw bu gënul ci yow tamit mu def ko ba mu gën mu jox la ko waaw te tamit balaa ren jee del si déwén ñun ñëpp ñu commencé làkk anglais wala espagnol ku mu ci mënti doon rek waaw te xam naa ne buñ jàppantee PolyglotHouse incha allah dinañ fa yegg waaw kon su ko defee tey ma ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon waxtaan ak yéen ci wàllum nationalité maanaam boo bëggee wax fi nga jógee maanaam Sénégal laa jógee wala Madrid laa jógee wala fii laa dëkk wala fee laa dëkk wala boo bëggee laaj nit tamit foo dëkk wala buñ la ko laajee noo koy tontoo yooyu yëpp incha allah dinañ ci indi ay leeral tey jii ba mu leer seen bopp. waaye balaa ñuy dugg ci loolu tamit dama leen di fàttali rek comme ni ngeen koy gisee noonu ci écran bi ne groupe Telegram bi nga xam ne jàng xóotal njàngam anglais mi moo ko tax a jóg maanaam képp koo xam ne yaa ngi ci abonné ci chaîne bi. waaye tamit bëgg nga gën a xóotal numéro boobu ngay gis boo ma ci envoyé message incha allah man dinaa la ci indil ay leeral expliquer la nan ngay def ba bokk ci groupe bi ak nan la groupe bi di doxee waaw liggéey bi tàmbali na foofu ñu ngi fay def ay cours am na ñoo xam tamit ñu ngi ci biir ñu ngi ci gis seen bopp bu baax a baax kon bu ko taayal bu dee espagnol la tamit même chose boo ma envoyé numéro ci message ci numéro boobu incha allah dinaa la ci indil leeral noo def ba bokk ci groupe bi. waaw kon fi may jeexale rek mooy tamit di leen ñaan ngeen di partager vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci YouTube bi parce que tamit noonu ngeen ñu mën a dimbalee ñu mën a yegg ci ñeneen nit ñi nga xam ne tamit am nañ yéenay jàng anglais mais xamaguñ chaîne bi waaw di leen ñaan rek ngeen partager ko di commenter tamit bu ko defee mu mën a yegg parce que noonu la YouTube noonu lay doxee plus nit ñi di commenter ak di aimer vidéo bi c'est la YouTube ne kon kat lii am na njariñ li tax nit ñi di ko seetaan ak di ko commenter ak di ko partager loolu moo tax dañ koy wane ci ñeneen comme yow tey boo ubbee sa YouTube ni ngay seetaanee ñu jekk rek wan la benn vidéo day fekk ne vidéo boobu gis nañ ne ñi ñu ngi koy seetaan algorithme bi noonu lay doxee machine la rek waaw kon ñu ngi leen di ñaan tamit yéen ngeen jàpp ci liggéey bi ci domaine boobu ay ci ñu dugg ci liggéey bi. waaw kon ñu gis am na ñaari anam yoo xam ne boo dajeeg nit koo xam ne xamuloo wala nga dem ci dëkk beneen bu bokkul ak fa nga juddoo wala yu demee noonu nit ñi buñ lay laaj maanaam bëgg a xam sa nationalité foo jógee wala foo dëkk mën nañ ne la where are you from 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 am na ñaari fànn tamit buñ la ci mën a laaj benn bi mooy where are you from foo jógee where are you from beneen bi dinañ ci ñëw where are you from maanaam yow where mooy fan xam nga where bokk na ci baat yi nga xam ne am na anglais 6 baat yoo xam ne ñu leen di wax WH question maanaam baat yoo xam ne comme where bi ni mu commencé nii WH noonu la baat yooyu di commencé ñu mel ne where why what when who which yooyu noonu yëpp ay WH question la maanaam baat la loo xam ne boo ko gisee en général pour poser question la xam naa dinaa ci indi leçon pour def ko moom ñoom kase nga xam ne su ma ko gisatee du ngeen ci am kii waaye baat bu nekk rek daa am lu muy tekki su ma nee where maanaam ab bërëb lay tekki ban bërëb nga bàyyi ko where are you from wala ban dëkk nga bàyyi ko ci contexte bi ñu nekk nii. waaw beneen question bi nga xam ne tamit nit mën na la ko laaj ngir xam sa nationalité wala xam foo juddoo mooy what is your nationality what is your nationality what is your nationality what is your nationality nationality ab chose la maanaam am mbir la moo tax ñu utiliser what fii mënuñu utiliser where mënuñu utiliser who mënuñu utiliser what when parce que comme ni ma leen ko waxee sànq baat yooyu noonu bu ci nekk daa am lu ko tax a jóg pour maanaam what bi c'est pour connaître l'identité d'une chose moo tax nationalité am mbir la léegi moo tax ñu utiliser what is your nationality nationality mënuñoo wax where is your nationality bu boobaa du mën ngaa xam li nit ki bëgg a wax waaye c'est grammaticalement incorrect what is your nationality lan mooy sa nationalité xam nga lan mooy sa nationalité bu comme par exemple ma ne la what is your name lan mooy sa tur wala nan nga tudd ci wolof yu jub xam nga waaye littéralement mooy lan mooy sa tur
kon bii tamit boo ko déggee mooy nit ki daa bëgg a xam lan mooy sa nationalité. waaw léegi buñ la laajee benn ci question yooyu noonu nga xam ne dañoo bëgg a xam foo jógee sa nationalité man ngaa tontu ne I am xam nga daal di siy teg fa nga jógee xam nga mën naa bañ a bokk mën naa doon Sénégal mën naa doon France mën naa doon Allemagne mën naa doon Touba mën naa doon xam nga moo tax ñu ne I am xam nga bu ko defee nga teg ci li nga fi nga jóge man nangam laa xam nga man sénégalais la man sangam laa dinañ ci indi ay leeral bu ko defee ñu mën a xam nooy utiliser phrase yooyu incha allah. nit ne ma what is your nationality for example ma ne ko I am Senegalese wala nga ne am Senegalese boo bëggee def contraction boo bëggee def liaison am Senegalese mooy sénégalais xam nga waa Sénégal la man waa Sénégal la I am Senegalese du sénégalaise boobu français la waaye anglais sénégalise lay wax sénégalise I am Senegalese man waa Sénégal la wala nga ne I am American am American comme ni ma leen ko waxee woon I la ak am ñu boole ko muy liaison mu doon contraction di am American right man waa Amérique la Amérique tamit ñuy bëri dañ ci indi ay comment dirais ay jaxasoo parce que du États-Unis rek Amérique dafa yaatu même dëkk yi ay Brésil Argentine yooyu yëpp ci Amérique la bokk waaye xam nga rek gars yi moom mooy loolu quoi jàpp nañ ne boo jegewul États-Unis rek doo bokkoo ci Amérique waaye ñu jàppe ko noonu xam nga ci la bokk tamit yooyu yëpp ci la bokk parce que am na Amérique du Nord Amérique centrale ak Amérique latine waaw kon yooyu yëpp xeetu ci Amérique la am American bu fekkee da ngaa bëgg a préciser ne États-Unis ci boppam nga bëgg a jëlee mooy United States of America maanaam état yi nga xam ne dañoo booloo yi nekk Amérique booloo xam nga foofu dafa bokkul ak yi nga xam ne ñoom ku nekk sa dëkku bopp la muy nekk ci Amérique centrale wala fële comment dirais-je Amérique latine ndax Canada sax ci Amérique la bokk waaw kon bu boobaa boo bëggee préciser ni États-Unis ci boppam ngay wax da nga naan United States of America USA. He is French. Mooy nationalité bi parce que boo xoolee boo bëggee wax langue bi tamit xam nga French ngay wax I speak French damay wax wala damay làkk français waaye tamit boo ko gisee tamit ci contexte bi mën naa xam ndax français langue bi ngay wax wala nationalité parce que bu dee dëkk bi France la France xam nga France bokkul ak French ok he is French maanaam moom de waa France la xam nga moom ku góor ki waa France la bu leen ko fàtte he ci góor la moom waa France la waa France xam nga he is French. My mom is Spanish. My mom is Spanish. Okay my mom is Spanish comme ni ñu waxee woon sànq French Spanish tamit mën naa doon langue bi mën naa doon nationalité bi waaye ci contexte bi ngay xamee ndax nationalité la wala langue bi la parce que bu ma nee sama yaay espagnol la nekkul ne foofu da nga koy jàpp ne du nekk ne langue bi moo tax ñuy wax waaye dañuy wax ne moom espagnol la maanaam fa la juddoo sama yaay espagnol la moom nag doon maam mooy yaay parce que forme diminutif la wala forme xam bu ñu utiliser la ci anglais pour wax maam mooy mama wala mother mooy yaay bokkul ak maam mooy grandma xam nga grandma comme ni ñu koy waxee ci français grand-mère grandma mooy maam. My mom is Spanish da ngay mel ne kuy génne air bi doone SD parce que amul S ci kanam da nga naan Spanish
my mom is Spanish. Okay, my mom is Spanish. Alright, sama yaay waa Espagne la. waaw bu fekkee ne question bi dana la where are you from, bu boobaa mën ngaa utiliser forme bi ne I am from nangam nangam. I'm from maa ngi bàyyi ko par exemple, wala maa ngi jógee. I'm from Tata. I'm from Sénégal. I'm from New York. xam nga bu ko defee ñu indi ci leeral comme ça, utiliser phrase bi ci expression bi ci biir ay phrase comme ça ñu xam niñ koy jëfandikoo. I'm from Senegal. I am from Senegal. I am from Senegal. I'm from Senegal. I'm from Senegal. I'm from Senegal. Sénégal laa jógee wala Sénégal laa bàyyi ko wala xam nga Sénégal mooy sama réew par exemple. man benn théâtre yaakaar naa sa neex la woon mu ne ana nga bawoo waaw maa ngi bawoo Sénégal. I'm from Sénégal. From ci anglais mooy par exemple nga jógee benn point A jëm point B, xam nga comme par exemple nga jógee tey Dakar jëm Touba. From Dakar to Touba maanaam fi ngay jógee foofu mooy from bi jëm fenn, xam nga destination mooy to par exemple am from Dakar I'm going to Touba. maa ngi bàyyi ko Dakar jëm Touba. to da lay wan direction bi fa nga jëm, xam kon ñu bàyyi ci xel di leen wax tamit ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex parce que tamit ci ngeen di comprendre expression yeeg yëpp. bu ko defee comme ni may defee nii détails yu ndaw yooyu à chaque fois bu may expliquer ci lay ñëw si sama xel, moo tax parfois du ma ko wax ci commencement bi mais day jekki ñëw sama xel. bu ko defee ma expliquer waale ci, xam nga kon day am solo tamit nga seetaan lépp mën a comprendre totalement thème bi nga xam ne ñu ngi koy développer. I'm from Sénégal. Sénégal laa jógee. man nañ ne tamit yow question bi jëm siwul si yow si yow la jëm waaye taxul ñu lay laaj yow, maanaam ñu ne la waa diw mi moom fu mu jógee nga ne ko he is from Japan. voilà he is from Japan. ok Japan. he is from Japan. he is from Japan. moom Japon la jógee wala waa Japon la, xam nga moom Japon la jógee. he is from Japan. alright he is from Japan. Japan. okay Japan. okay he is from Japan. He is from New York. She is from New York. She is from New York. She is from New York. waaye boo xoolee fii tam xam nga New York du pays mais ab dëkk la, maanaam ab état la ci biir États-Unis. kon tamit di leen indil tuuti leeral foofu rek, comme bu ma nee la where are you from, mën ngaa wax dëkk bi nga jógee maanaam Sénégal, wala nga wax ab dëkk bu nekk ci biir Sénégal par exemple Dakar wala Thiès wala Mbour wala Touba. yaa xool yow bu la neexee nga jox précision exactement fa nga bàyyi ko, wala nga jox de manière générale, xam nga kon where are you from bu la neexee nga wax dëkk bi, bu la neexee nga wax ville bi nga xam ne fa nga bàyyi ko. comme par exemple question bi where is she from. she is from New York. moom de waa New York la wala New York la jógee, moom New York la jógee, xam nga New York la jógee. where is she from. she is from New York. right. My friend is from Madrid. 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 fii day am liaison d bi ak i bi. d bi jeexal friend ak is dañuy bokk parce que consonne la ak bool. My friend is. My friend is. My friend is from Madrid. Madrid du Madrid de doone ma nga Madrid. My friend is from Madrid. alright sama xarit bi Madrid la jógee, sama xarit bi Madrid la jógee, xam nga my friend is from Madrid. da leen bàyyi xel bu baax a baax ci liaison bi, dafa am solo ci anglais, day tax sa anglais gën a neex boo koy làkk koy waxal day xam li nga wax exactement. ba pare da lay permettre yow nga gën a kii daal, maanaam xam nga anglais bu gën a jonge daal ni ñu ko war a waxee. waaw ci ñaari question yooyu ak réponse yi tamit mën nañ cee dolli where do you live now. where do you live now. par exemple nit ki ne la waaye yow foo jógee, where are you from, nga ne ko I'm from Sénégal. waaye moment bi mu lay laaj yow par exemple nekkoo Sénégal, moo tax mu laaj la question boobu, parce que boo fa nekkoon jarul mu lay laaj parce que yaa ngi fa ba léegi. mais léegi si kaw loolu mu ne la waaye yow waaye jamono ji foo nekk, waaye foo dëkk maanaam jamono ji, wala fooy dunde jamono ji nii quoi.
to live mooy dund daal maanaam xam nga yow instant bi nii xam nga yow fooy exercer wu maanaam say activité foo xam ne boo da ngay liggéey wàcc xam nga fa nga nekk daal am fa say business wala dara wala lu mbanti doon daal mais yow foofu nga féete waaw. Where do you live now? Now mooy jamono ji may wax ak yow nii xam nga jamono ji la waaj laaj where do you live now? comme ci demee ne xam nga gars yi génn Sénégal dem bitim réew di uti leneen wala nekk fa di liggéey ma dañ fay toog benn instant après ñëwaat Sénégal jamono jooju nag nit ki mën na la waaye where do you live now par exemple foo dëkk nii maanaam jamono ji foo nekk xam nga. bu boobaa mën naa ne ko I live in Miami, Florida. I live in Miami, Florida. I live in maa ngi dëkk ci wala maa ngi dëkk Miami wala maa ngi Miami mooy ville bi, Florida mooy état bi xam nga. I live in Miami, Florida. I live in Miami, Florida. wala nga ne ko I live in Dakar, Sénégal par exemple. I live in parce que in préposition bi mooy ci biir maanaam xam nga Miami dañ ko ab dëkk la maanaam dëkk dafa considéré comme lu tëju quoi maanaam day am ay limite. par exemple tey boo ñëwoon Sénégal am nay frontière boo ñëwee Dakar tamit am na fu mu yem après Dakar nga génn Dakar dem ay xam nga Thiès am na fu mu yem nga jóge Thiès dem Mbour am na fu mu yem région yi ni ñu ko daggee noonu moo tax ñu ne in ci biir région bi nga dëkk moo tax in mooy ci biir. I live in Miami waaye ci wolof mënoo ne maa ngi dëkk ci biir Miami xam nga mën nañ ko wax sax mais du mën nga ne maa ngi Miami rek ku ko dégg xam ne ci biir ngay wax waaw. mais anglais dafay préciser quoi I live in Miami, Florida. yooyu tamit mooy préposition ci anglais xam naa tamit dinañ ci indi leçon pour mu gën a leer. He lives in Buenos Aires. He lives in Buenos Aires. He lives in boo ngeen gisee fii nii ba ma ne I live in Miami booba gisoo leen s ci live bi waaye fii he bi moo tax he troisième personne singulier la yaakaar naa expliqué naa ko fi ay yoon moo tax s bi ñëw. He lives in Buenos Aires. Buenos Aires yi mooy état fële Argentine la nekk. Buenos mooy lu baax, Aires mooy ngelaw maanaam ngelaw lu neex daal foofu maanaam dëkk bi noonu lañ koy tekkee ci boo ko bëggoon tekki maanaam littéralement loolu lay tekki. He lives in Buenos Aires. He lives in Buenos Aires. Moom waa Buenos Aires la wala moom Buenos Aires la nekk xam nga fa la nekk parce que bu ma nee waa Buenos Aires la day mel ni fa la dëkk quoi fa la jógee waaye fa la nekk par exemple dafa nekk di liggéey après day dellu dëkkam par exemple. He lives in Buenos Aires. He lives in Buenos Aires. waaw pour jeexal ko rek ñu wax my wife lives in Dakar, Sénégal. My wife lives in Dakar, Sénégal. My wife lives in Dakar, Sénégal. fii tamit live bi day am s parce que my wife laay wax she moom ku jigéen ki sama soxna Dakar la nekk Sénégal. My wife lives in Dakar, Sénégal. par exemple nan laa ko mën a waxee nga am jabar par exemple mu dëkk beneen région nga takkee ko fa wala même mën nga ko fa bañ a mais fa la dëkk quoi par exemple léegi mais yow da nga am mu am business wala muy liggéey Dakar wala yu demee noonu xam nga mën na nekk Dakar week-end yi mu dem ñibbi wala bu amee fête mu dem ñibbi kon maanaam dëkku fa dëkk spécifiquement maanaam jóge fa soxi koo fa waaye dafay dem rek pour xam dafa nekk après dafay jógewaat. My wife lives in Dakar, Sénégal. My wife lives in Dakar, Sénégal. sama soxna Dakar la nekk Sénégal. loolu tamit benn dolli précision la rek quoi pour mu gën a leen nit ki xam ne Dakar kat Sénégal la nekk bu la neexee nga ne my wife lives in Dakar kase yam fa bu nekkee ne ki ngay waxal xam na fan mooy Dakar wala xam na luy Sénégal parce que tamit am na ñu bëri ñoo xam ne wumpule nañ quoi Sénégal wala wumpule nañ dëkk yow par exemple mën naa la wax benn dëkk nga ne ma loolu fu mu nekk wala loolu fan la tamit mooy loolu daal am na ñoo xam ne tamit seen connaissance géographique demewul noonu da ciy baax tamit nga leeral préciser. alright kon sama gars yi kon mu ngi noonu nationalité yaakaar naa ne instant yi nii waratu leen ci am jafe-jafe boo seetaanee leçon bi ba mu jeex incha allah
baamtu ko xam nga def ci ay pratique maanaam comme ni ma koy faral di waxee booy jàng da ngay am benn jamono boo xam ne da ngay taxaw seetlu xool ndax li ngay jàng mu ngi dugam déet. nan nga koy defee par exemple mën nga di jekki di enregistrer sa bopp di déglu xam nga enregistrer sa bopp jéem a wax langue bi boo paree nga denc ko après continuer jàngaat tuuti nga xoolaat enregistré waat sa bopp nga xool ndax la nga enregistré woon bu njëkk bi ak li nga enregistré ni am na différence wala déet bu ko defee di nga gis ne kat am na soppeeku waaye nag loolu day fekk ci diggante bi nga def ay exercice maanaam nga def di baamtu di jéem quoi lu mu metti nga jéem parce que amul secret nit ñi buñ ko mënee wax mën nga koo wax kon bul jàpp ne saay lii dafa jafe wala mënta nekk non non lépp mën a nekk fii loo fi gis rek mën naa nekk nit ñi buñ koy làkk c'est parce que ne lu mën a nekk la waaw bul def si sa bopp ay barrière quoi am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy commencer waaye de balaa ñuy commencer rek lañ koy waxee lañ échec parce que def nañ si seen bopp ne saay lii de maa ngi ko kii waaye mënta nekk boobu yooyu esprit yooyu baaxul nit booy def dara da nga ciy dem ak 100% nga xam ne lii kat damay dem pour jëli ko damay dem pour làkk anglais xam nga waaw affaire bi noonu la esprit boobu la ñu war a am bu ko defee incha allah lépp luñ ci nimse rek dina am waaw kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen fàttali tamit di leen ko waxaat ne vidéo yi maa ngi leen di ñaan ngeen di ko partager parce que noonu ngeen ci mën a jàppee waaw képp koo xam ne yaa ngi si sa bopp ci vidéo yi rek maa ngi lay ñaan nga partager ko soo seetaanee ba pare xam nga bu ko defee ñeneen ñi mën ko gis waaw loolu ngeen mën a jox ndéwénal quoi xam nga célibataire yi surtout nga xam ne amuñu njëriñ waaw xam naa ne instant yi moom mooy loolu dañuy laqatu ba affaire yi demaat parce que digg nañ loo xam ne mënuñu ko